asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina seen chaîne bi ak ci tiktok bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baalu àq di leen baalu àq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni di ko sàkku ci yéen mbokk yi bis ni démb ñu ngi woon ak yéen ci gént àdduna ji tukki man jot seen ci def ay waxtaan yu gàtt ñu digal leen nag tey ji incha allah ci kàttanal wuram bi leen may ay tegtal yu ci mat a jàpp jox leen nag ñaare àddina ju tukki moom ni ci ëpp li muy tegtale naqar la waaye dinañ ko farafànce incha allah masalan ku gént ñu ne la diw àddinaam day tukki loolu ñaare day tekki ay jafe-jafe yu muy bëgg a dugg ak ay coono ak ay naqar bu fekkee da nga gént ku tawat maanaam ko feebar nga gént àddinam tukki loolu ñaare dana tegtale dig bu jege gént ñu ne la àddina dafa day tukki wala àddina dafa tukki sax nga gis suuf si di xar maanaam nga gis kër yi di daanu garab yi daanu di màbb nit ñi di tasaaroo ñaar lu mel noonu nag dana tekki coow lu rëy dana tekki naqar ñaare dana tekki bekkoor gént àddina di tukki ba tey nit ñi di màbbu jëm fi barab ba tey loolu mën naa tegtale kilifa gu mag guy faatu moo xam kilifa diine la moo xam kilifa aada la lu mel noonu dana koy tekki ba tey gént sa àddina tukki mën naa tekki sa kilifa guy faatu maanaam naqar wu rëy mooy am boo géntee ñi nekk barsàq mel ni dañoo nekk ci àddina ji tukki maanaam nga gént barab wala bàmmeel boo xam ne wala bokk ay sëg cimetière yoo xam ne nga gént ñoom ñu nekk seen àddina ju tukki xam nga faatu nañ ba noppi nga gént mel ni dañoo nekk ci àddina ju tukki loolu isaab day tegtale ci ñoom ak coono juñ fa nekk lu mel noonu nag ñaare ñu boo ko gént leen di moom ñaanal ko te defal ko fi daaw dana ci am solo bu dee kër gooy bëgg a dugg maanaam kër moo xam danga koy bëgg a tabax wala terrain booy bëgg a jënd nga gént fa mel na àddina dafa tukki loolu nag ca tey bu baax bu fekkee kër booy bëgg a dëkk la nag ca tey def te ay pàgguteef laata nga caa dugg ndax mën nga caa jëlee ay gàllankoor bu fekkoon na koo xam ne day xëccoo lu mel ne comme marché wala poste ci yenn poste àddina yi cafar yooyu nga gént àddina ju tukki loolu day tegtale poste bu am coono bu bari gàllankoor donte jot nga ci sax da nga ca sonn lool danga ca bari ay nattu bu dee soxna wala jëkkër nga gént maanaam ko bëgg a takk waxoon na ko le saxaar ndax léeg-léeg man nga nekk ci yitte nga tëdd guddi yàlla wan la ci yitte joojee ci loo xam ne sax sàkk woo ko bu dee li saxaar nag mooy looy sàkku xam ak mujjantelam wala nga xam ndax dana baaxam déet waaye léeg-léeg nga nekk ci yitte joo xam ne borom subhaanahu wa taala mooy jekki-jekki rek wan la ca su ko defee nag bu fekkee soxna la wala jëkkër nga gént mel ni nekk ci àddina ji tukki loolu day tegtale ay coono ak ay fitna boo ca duggee bu fekkee ne koo xam ne day liggéey kurus moo xam ne day dugg xalwa wala riyaada wala muy tasxiir dara mu gént àddina ji tukki lépp di daanu ñaare dana tegtale aajo ju dëgër dana tegtale aajo ju jafe waaye bu lépp mujjee na tekk dañ lay xamal ne lu mu jafe-jafe ak lu mu rëy dana faju bu dee tur yàlla wuñ lay soog a jox nga koy sikkar
ñaare ñuy soog a jox aw tur nga sikkal ko lu ci bare bare ci tàmbali bi dana la ko junju tur wa ke aw tur la ñu jox la ko nga gént àddina ci tukki garab yi di daanoo xeeti mel noonu loolu ñaare tur nga am doole dana koy def lu mel ne xeeti jalaal ak yu mel noonu day nay faral di ko def ak turu tasxiir yooyu day bokk ci ay màndargaam kon mbokk yi daan mën a jox ay takk-takk la yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la te bari na lu muy daje lool kon ma lay fàttali ngay way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati ak li koy dundal wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu